Ex nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sànnu Ndar la leen ak jàmm te rek leen ne naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël fi nga dëkk yow xale bi. waaw man fii laa la kër gi la dëkk yow kay yaa fi dëkk na xaw ma. man. yow kay amoo man kay fii laa dëkk man maa njëkkoon dëkk fële kër bële ne la après ma toog foofu ma ñëw ma dëkk fii. xale fii nga dëkk. nga fii laa dëkk waaw man dama lay xool rek ngay def nii di def curux cara kanaa yow jànguloo école. man déedéet. lu tax. dara. lu tax nga bàyyi jàng. alors maa xam ne jàng amul benn njëriñ ma bëgguma ko moo tax. boo ko dégg jàng amul njëriñ. na nit day jàng ba sonn te doo am benn métier doo am dara. kon a jàng nga xam nga dara bu ñu la waxee A day wax ba A B day wax C D day wax D lu ñu la bindalee di ngay xam lii lan la bu ñu la waxee rii bii di ngay xam lan la xale day jàng xale du taxawaalu xam nga lan moo tax ma wax la lool. dama lay gis ngay ànd ak Niankou ngay ànd ak Ndumbe lan ngay ànd ak ñooñ. waaw samay xarit lañ. xarit. yow miinoor nga moytul yooyu ay doomu haram lañ Niankou ak Ndumbe baaxuñu guddi baaxuñu bëccëg bul ànd ak ñoom de. bu tax ba duma ànd ak ñoom. yow xale nga di ñoom ay mag lañ te yow miinoor nga kan mooy sa papa dinaa ko wax sa papa yow man xam naa ne sa papa ku baax lee may nduróol kon yow yaa ngi bugg a jaaxal sa baay yow gisuma ko kon jaaxal nga sa yaay. yow looy liggéey. comme damay dem si salon yi di defar ay coiffure. yow dangaa juddu bay defar coiffure ñaata at combien d'âge. man 12 ans laa. 12 ans xanaa bi nga am 5 ans ngay commencé defar affaire yi. aleykum salaam. pardon. waaw 2 secondes. voilà may ma demee waxtaan ak kii waaw. yow tata rafet nga de. yow merci beaucoup merci. kii nekkul xale. nekkul pa. xale fii. man kii dafa ma jaagal. sa doom la. munu ma ko jur kii moo ma max. moo ma max. yàlla dee ko gis nii rek. gaawal dama xaw a yàq. waaw am déedéet man dama lay laaj rek ça va. ça va bien. ça va bien merci. damay gis ngay dugg si kër bi keroog ma fekk la si kër bi yow lan tafaa nga jabar tafaa nga. waaye yow lan moo tax nga laaj ma loolu. déedéet day laaj la rek rakkam nga wala. lan moo tax nga ma koy laaj. déedéet dama lay laaj xam nga lu tax ma lay laaj. premier jour dama la jaawale ak suma benn jarbaat bu ñu wax Ardo. fii laa nekkoon si kër bi Ardo sama jarbaat la. ok maa ko yaayam maa ko namp jox yaayam mu namp. moo am si kër bi la nekkoon Tafa moom moo ko bëggoon def yakataan di ko def ak yëf yu bon di ko dugal foofu pour nax ko dañu ko tëf Niankou mus na ko tëf moom mu bëgg ko tëf yow nag dama lay gis ngay dugg si kër bi turam mu ngi foofu Niankou mu ngi foofu mais dama lay wax famille boobu dañoo garaaw ñoo raw malaajoo bu ñu la laalee rek da ngay yàqu ay caga yu mag ñooy naka. waaw d'accord maa ngi nii di ñëw d'accord bisu. tey da ngaa sañse sax. sayoon. lu ci sayoon. wax ma loolu fan nga jëm. fu ma saf. nga ne. fu ma saf fu ma neex laa jëm. waaw mais kii ne man damaa bëgg a xam yow sa borom kër la wala yow man sa benn golo goo yeew ci biir kër gi la wala lan. bët ba tóor ka. man may sa borom kër ngay solo ba sañ sa ba rafet di génn ma lay laaj fan nga jëm nga ne ma lu ci sayoon. damaa froissé damay dem pour ñu paase. est-ce que xam nga ne kër gi doo fi génn. mu ne. su ma nee la kër gi tay jii doo fi génn doo fi génn. waxoo dëgg. nga ne.
ma ne ma koo dëgg damay dem ba mu neex. da ngay dem bu mu neex. ni may demee ëpp la. est-ce que doo dem. voilà taxawal. namoon nga ma ne looy lox yow sax may laa rek commencé mu ni courant da lay mas di gërëm di vibré sa bopp dama nga toog ma ne nga toog. Moustapha. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a fekk. dama la gis rek nga nduroog sama jarbaat moo tax man ma bugg la sama xol li ma la bugg sama xol mooy yàgg sama jarbaat benn ngeen moo tax ma yóbbu ko daar waaw. fen kal bu mag moo ne. kay ko ba ba bu gulo bu gaano. kii kilifa la bàyyi nga def. waaw ma fenkat moom mooy seen kilifa. fenkat la day fen day kii. Niankou yow la moo tax xamoo bët. waaw arrêté bàyyi loolu kii kilifa. xamoo fi dara. man xamoo fi dara. waaye ñii maa la xam. bu baax la yaa xam. kii xam na lu ma la doon wax. sa waay est-ce que jànka kii xam na li ma la wax. moo la doxaan demal. waaw baax na dinaa ci bàyyi xel. mais merci bàyyi xel. kii day kii. yow te nga xam lan laa wax. waaye sa waay. ñàkk te nga xam lan laa wax. bu dee kii moom c'est baax la woo fii moom tey. bu dee kii yow ku la wax kii dama koy doxal. xanaa yéen yéen a wala lekle. yéen yow saa yi leen tax ngeen bëgg ci gën yow ba problème ngeen am. hira yoo. ba problème ngeen am. teggi sa loxo sama kaw. ngeen jigéen trop ay tey. yow lan moo tax nga kon. lan moo tax ngay nekk kon. waaw jóge fii. yow dangaa nekk kon waay. lu tax ngay dof ñang yow dof nga ko ne sa xel day am retour dofuloo man boo ma fekkee maa ngi wax ak kii dangay xam lan laa wax ak moom. sama yoon ne waaye saa yi bàyyi sa dof rek ma dégg naa ay dama la bëgg ma dégg naa. voilà waaye sa waay c'est yow sama moo ngeen war a yem. damaa bugg rek mooy bugg naa ko. soo affaire soofee damay dem waxaat damay wut Asoro Diagne. Sor Diagne dafa dem marché. waaw bàyyi ma dem lu sa barke lu yaa ngi defaat erreur xamuloo lu ma doon wax ak ndaw. lan nga koy wax dama laa bëgg. dama la nga laaj ko lan laa ko wax. laaj ma ko li ma dégg lan nga dégg. waaye fësee. mu dox mul. waaye yow jogal fii jogal fii. imbécile di wóol ay jigéen la. yow yaay nekk xaj yow. yow dangaa ko yow lii moo tax mënuñu juboo ma ak yow. dangaa nekk mul jogal fii. yow seen waaw jogal sama buntu kër léegi. fii la allez-y. jogal sama buntu kër ñu abal tabax bi nga lan. jogal sama buntu kon maa ko moom man lañ ko jox. amoo dala di wóol di tof ay jigéen na ngay kii. xam lu ci waaye xam mu wax umu daw. tey ma kattan sama maam. nag yam la yow lam tooro doy nga waar torop yow daal kenn mën la wax dara ba nga def ko rek tamit cikk nga torop waaye déedéet focal bu demee di nga dégg li may wax Moustapha yow laay waxal maa ngi dégg dama bëgg nga jóg wax ak Fatou Kiné nag waaw luy jot nag gannaaw dee te lu ëpp tuuru la ngeen jore moo nga sañ sa ba rafet moom Fatou Kiné may wax ak moom na ko fan nga jëm mu ne ma loolu du sa problème bul lijjanti fu ma jëm mu ne ko nag kër gi doo fi génn tey mu ne ma far force damay génn yàlla bu génn di rey loolu la wax may wax mu xëccoo man na fes génn damaa bëgg nag nga ñëw wax ak moom dem na moo ngi fii taxaw ne day dem dafa san lu mu sol dafa sant ba rafet lan la sol jean wala abaya wala ma wax la fi mu jëm Moustapha xam nga nit da lay wax man dama lay expliquer en connaissance de cause laa lay wax danga may wax ban système sañse la sañse ma wax la fi mu jëm ba pare jóg intervenir yëre tubaab la sol ca kii la jëm ca yank ba toog la jëm commissaire ba faram bi Moustapha dama yox ba xam lii mën nga maa jóg li jënti ma wala mënoo bi nga koy joxe gros ko joxe yow wala man boo ñàkkee fayda ba sa jabar yab la nga ñëw bëgg man ma intervenir man duma sa avocat man duma procureur général man nekkuma Jibi Diallo nekkuma préfet Dakar boo amee koy lijjanti da ngay dem dox fex sa jabar yaa joxe gros yow kii wala man kii Fatou Kiné wala kii Fatou Kiné moo ko takk góoru wat ba jàmm ngeen fi fekk Ganu Ndar yi ñi de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël Ganu Ndar gan yomb naa mu ñël
Ganu Ndar yi ñi de yomb nañ muñal Ganu Ndar yi gan yomb na muñal Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, borom Tawfekh, vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, borom Tawfekh, sen àddina day gën a feex.